ba tey jii ngeen am kàttanul génne ay doom aadama yoo xam ne màggal yàlla subhanahu wa taala lañ gis ci ñoom, nangul borom bi tabaraka wa taala lañ gis ci ñoom, am kilifa lañ gis ci ñoom. tib dom bi ngeen di génnee nag arrangé wut culture occidentale, ndax culture occidentale dafa ñëw bëgg a def doomu aadama yi ay mala. waaw maanaam def leen daanaka ca mala ya sax ñoom am na guñ ca tànn ñoom ne noonu woowa la ñu bëgg a def. bu ngeen demee ci téere bu ñuy tuddee protocole des sages de Sion, ñu koy tuddee ci arab protocolaatu xukama yusyun, maanaam fa nga xam ne fa la sioniste yi def seeni pexe ak seeni rëdd ci niñ war a mel lalee àdduna, maanaam niñ bëgg a mel lalee àdduna, mel lalee ko doomu aadama. bu ngeen ca demee da ngeen fekk ñu ne nit dañ koo bëgg a def mala bu ñuy tuddee ximaar nag nee ko te wax ci wolof, maanaam yellante woon sax waaye ñu jéem ñoo def ci mala yu muus ya. waaye déedéet dañ ne ñoom mala lañ jàppee askanu doomu aadama yi. mala yooyee ñu jàpp ca wu ñuy tuddee ximaar ngeen baal ma mbokk yi ci baat bi alaa kulli haal aw tur la rek, mbaam. pour ñoom dañ ne ñun ay mbaam la ñu mérité doon, te bu ngeen ko xoolee seen jëflanteeg ñun loolu la wane. ndax koo xam ne ba mu ñëwee jaay la doole indi ay canon rey say maam rey say baay jamono boobu mën naa liggéey canon, mën naa liggéey woto, xupp xeet wa ba jël dooleem teg ko fa, am njàngam mu teg ko fa ne leen maay seen kilifa. xëy ne libéré naa la, gorel naa la, am nga l'indépendance, nga dox ak moom juróom benn fukki at ba tey jii mënoo defar ab welo, kooko nawloowu la. ba tey jii sa pétrole réew ak sa gazu réew danaan la su ma la ko exploité lee day dama ciy jël lu takku yóbbu, bàyyee la fi lu tuuti 10%, ndax loolu nga mérité. bu ko defee lu tuut soosu ñu la fi bàyyi leen ngeen nekk ci di xëccoo ko ñoddoo di tamante, kooku nawloowu la de. mala la jàppee. maa ngi toll woon nag ci di wax ne ki bëgg a def nit ñi mala, yow sëriñ daara bi nga ñëw bëgg a def nit ñi nit ki bëgg a def nit ñi mala goo xam ne mooy li nuy tuddee ximaar nag wax naa ko léegi mooy mbaam. nga xam ne mbaam moom borom day yeew fee rek di joxum ñaxam, saa yu xëyee suba di sëfi sëfam, mën na sëf xeetu valeur bu nekk nag. mën na sëf ay saabu, ay ceeb, mën na sëf sax léegoo léeg ay ordinateur, valeur bu nekk rek nga sëf mbaam. waaye mbaam nag amu ca benn cër moom, su paree daal da ngay dem yeewaat fee rek sànni kom ñax. ki bëgg a def noonu nit, waaye kooku bëggut doomu aadama de, teralut doomu aadama de. yow sëñ daara nag dangaa ñëw pour dimbale nit kooku xett li ko def ko nit, xett li ko def ko ab bañkat buy bañal ñoo ñii ak koo kii. buñ ko bëggee defu mbaam mu lànk. moo tax bañkat yi résistant yi yëpp tey boo leen xoolee ndongoy daara yi la, ñoom képp fi nekk di bañal Occident. ma ne nag li ngeen bëgg gaa yi duñ leen ci seetaan de. moo waral nit ñooñu man duma tudd sax seen tur ak rajo baag yooyu man yitteelu ma, waaye dama naan rek moo waral genre sët yooyu di sëtu ñee ma doon tudd xëy ñëw jël ñi nga xam ne ñooy tànneefu xeet wi. wallaay ndeysaan, tànneefu xeet wi bëgg leen a def ne ñii ñooy ñi yées ci xeet wi, ñooy yàq askan wi. jàngalekat ba ñu feeñal ko ci maanaam phénomène bu doy waar boo xam ne kenn mënu ko tudd, maanaam daal mooy koo xam ne dox ci mbedd yi di sàkku ay xale yu jigéen biram, yàq jigéen ñi, ruur jigéen ñi. ñu ne déetawaay mu ne ruur xel yee leen tax a jóg.
yàq xelu doomu aadama yi jaay leen yàmbaa ñu tux ko de soppi kuy dof sëñ daara lii lañ koy fayee. waaye nag jàpp naa ne la woon wane na def théâtre bu la neex lu la neex nga jël ko teg ko ci kaw ñooñ daara mucc toog fële déedéet faaw danañ ñu wan sëriñ daara yi nga xam ne ñooy jaaykati yàmba yi te it daara dana ko toppante ak ñoom nag jot na fi mu ne ñu toppante ko ak ñoom fekkee réew mi am na yoon bëgg nañ ñu wan ñu sëriñ daara yi nga xam ne ñooy ruur jigéen ñi ak di jaay yàmbaa ci quartier yi ñu ne déeta waaye di ko jaayloo ndongoy daara yi ñii nga xam ne ñoom la suñ borom wax ne ñoo gën ci xeet wi ñoo gën ci xeet wi muy jàngkati alquran yi jàngalekati alquran yi yéen ngeen def leen ne ñoo yées ci xeet wi ñooy ruur jigéen ñi di yàq ndaw ñi di yàq xeli doomu aadama yi yéen a ko mujj wax yéen a mujj nasax insha allah bu ko defee nag heure bi dafa mel ni daanaka sëñ Fafa jeex na sëñ Seydou Diallo dañuy xaw a am tuuti tardement ma def fii rek benn hadis boo xam ne moom lañ bëgg a tëjee ngeen baal ma hadis bi dama koy gàttal bàyyee ko auditeurs yi insha allah daañu ci wax dara xëy na pour wan leen ne muñ leen lii ñu leen wax yàgg nañ leen ko wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jamono bi nga xamante ne mu ngi jàmmaarloo ak i noonam ci benn xare bu ñuy tuddee xaswatu banil mustaliq ña ko toppoon àndoon ak moom da caa amoon ay ñoo xam ne seeni pas-pas wérut maanaam dañoo bu boo woon diine ji te di ko mabbu bañ gisee yonent bi alayhi salaatu wassalaam xelam daj ne ma ngay dem di daje jeeg romain yi ñoom ñoo yoroon armée yu mag yi armement yu sophistiqué yi booba maanaam ñoo nekkoon première puissance mondiale ci gàttal comme Amérique tey naafeq yi nekk ci biir armée yonent bi sallallahu alayhi wasallam te naan bu fekkee ne dafa jàppee romain yi comme Quraysh gée mu dajaloon bërki déem bu am ci ñoom ndam wala waxumal dara nag armée bi nga xam ne ay jàngkati alquran lañ armée bi wër ko di yor seeni alquran di yuuxu noonu de lañ ko waxee ndeysaan te bu lekk jotee ñoo fi gën a mën a lekk boo séqeek ndab ñoom ñoo la ca man lépp luñ la wax du dëgg lii de lañ waxoon bu dara desut lu dul taseeg armée ñoo gën a xuttu mooy ragal baat yaa ngoog maa ra'ayna misla qurra'ina haula'i illa arghabana butunan wa akdhabana alsinatan am ñu def alsunan wa ajbanana inda alliqa kon gis nga qualification yu ñaaw yooyu moom la ñu tuuti ñooñu jàppaat rek ci seen i télé ak seen i mbir di ko waxaat ci nit ñu màgg ji jànkat alxuraan yaa ges na ko wax lu mel nii ngoog ci gàttal lii nag dafa am fiqu bu ci aju suñ borom subhanahu wa taala ci gàttal bi ndaw la ñëwee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñee dinaa feqee kat lii lañu wax fekk nay alquran jiitu ko fekk na alquran jiitu ko wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naqudu wa nalab boo leen waxee dañ naan ñun dañ doon def ay comédie rek ay comédien lañ rek comédie àggul foofu de ci wàllu liberté d'expression ak liberté ci wàllu art ngeen di làqutoo ba lu leen neex ngeen wax yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam gis nga fii lu ñu wax jàngkati alquran yi waaye suñ borom bi muy riposte daf ne déedéet yàlla ngeen dal abillahi
wa ayaatihi alquran jii jàngkati alquran yi di jàng moom ngeen dal loola ci ngeen am soxla loolaa leen neexut wa rasulihi yonentam bi ci ngeen dal te gis nga ñee tudduñ yàlla tudduñ yonentu tudduñ laayay alquran yi ñoom jàngkat yi lañ tudd ma jàngkat yi ku leen jox la ñuy jàng allah subhanahu wa taala ku leen andil la ñuy jàng yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñii théâtre kat yii daluñ leen yéen sëriñ daara yi yàlla lañ dal téeréem bi lañ dal yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ dal laa taataziru qad kafartum baada imanikum loolu la suñ borom waxoon ñee moom lañ leen di fàttaliwaat jarul demaat ci rajo ak i presse naan da ngeen di jéggulu jaru ko wax jii génne na leen ci diina gannaaw ngëm yàlla xanaa tuub rek delluwaat ci yàlla te wéral tuub ka te képp ku leen di défendre ci lii yàgg ñoom yéen a génn ànd yi génn ci diina lii nag du sunu wax ñun dañ leen a nettali waxi borom bi tabaraka wa taala bu ko defee kon ñu ngi woo ñii nga xam ne ñooy wax lii ci alquran ak ñooñu alquran ne leen wax jii day na leen ashhadu an laa ilaha illallah dugalee woon ci diina ni la leen xeeti wax yi mën a génne waatee ci diina lu jar a bàyyi xel la kon dafa mel ni heure bi jeex na li ci des dañ koy bàyyee mbokki auditeurs yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh